li ci des mooy bis bi def nañ ko defati ko soññ nañu ci ni ko sëñ Yankoba waxee yoon wiñ ko war a jaare ba li ci borom dige woon ne siyaare tuddul siyaare waaye ziyaada la tudd ziyaada mooy ndollal yàlla nañ yàlla defal tawféexu jekku bis bi ci saayiram ci baatinam ba li ci maye ndollal yàlla buñ ci dara raw te yoon wiñ koy jaaree ci programme bi nga xam ne mooy dox ci biir kër gi kenn ku ci nekk foo ci féete yaa fa féete sa morom bu lépp bokkee jag buñ dajee suba ak jàmm ci pegg sëriñ bi ngërëm la ñuy yóbbaale te yokkute mi ngi tàmbalee ci yóbbaale ngërëmal sëriñ bi su ko defee nag bisub sant la bisub delloo njukkal la te li Cheikh Moussa woote képp ku ko yëg maa ngi koy wax démb rek sant gi war sa digganteeg moom te mi ngi juddoo ci yëg bi nga yëg sa borom da nga koo indaale ci siyaare bi waaye mooy sa dund saa su nekk yaa ngi koy sant saa su nekk yaa ngi koy gërëm ndax njëkk ngay dajeeg moom am na koo doonoon bi nga dajeeg moom ci laabiram ci mbaaxam ci woyofam ci ak defaroom ci la la tettee fekk la fu suufee fi nga nekk di dem ak yow fu gën fuuf te ba tey àggagoo te sa cant bu amee fu mu tàmbalee amul fu mu yem kon fu mu jëm ak yow kon saa su nekk ñi ngi sant suñ borom di ko gërëm moo tax ma ne bisub siyaare bi bis la boo xam ne dañuy jëmmal sant gi ñuy sant suñ borom sant gi ñuy sant Cheikh Moussa daa iman waaye du wut ne bis bi la ñuy xaar ngir sant ko gërëm ko déedéet moom lañ nekkee cant gi lañ indaale cant gi la ñuy àndeek siyaar bi day jeex bu jeexee it ñu des di sant suñ borom di gërëm Cheikh Moussa parce que lu tax kenn ku ci nekk tey ka nga doonoon démb séexlu nga ko xam nga ne fa mu jëmoon daraa ci baaxut daraa ci jubut dara moo ci dul yokkute dund gu barkeelut mooy dund googu leen dund goo xam ne sama bopp rek ëppalante gudul jeex maa la gën maa lay raw xëy faatu ñu rob rek boo ko seetloo nit ki yi muy dajale yu ci baree bari mu jaral ko lépp keneen la koy dajaleel fàtte boppam ndax nit du wut saayir kese saayir mën nañ ne am mbubb dong la waaye nit piir ma nga ca biir la muy dundee ak li mbubb muy dundee bokkuñu te boo xamut yàlla jaawale mbubb meeg sa bopp di dawal mbubb mi di sukkal mbubb mi di ko tarbiyu ndax daa mën a nappe mën a xuppe lool xiif rek bu ko gaaree du la may jàmm dana wàññi sa doole wàññi sa yëg-yëg wàññi sa man-man ndax xiif goo xiifal jëmm ji rek kon kay soo bëggee dëgëraat soo bëggee amaat kàttan nooy def duy ko rek moo tax xoolal lim ñu jaral foo xiifee rek sàkki pexe te it du wut ne jëmm ji danaan la démb reggal nga ma kon naa gore lool tey xëy na amoo kàttan góoma reggalee naa sukkandiku ci reggug démb gi ngir tey doo yëg xiif gi déedéet moom boo koy xiifal mu la koy yëgal nga dawal ko boo jëloon lañ sa tracé mu dagg bu daggee balaa wiraat dana yàgg lool kon di nga daw loo man gaañ sa bopp noonu nga koy toppee ci xeeti xuppe nag ba mujj boo xefee jaamu ko su maree sonal la su feebaree sonal la am na foo koy teg boo xefee mu lakk wala mu gaañu wala naaj bi tàng jër nga làq ko ci kër gi jëmm nii lay jëflanteeg nit xupp koo xupp ba boo xefee moom kese ngay doxal suba ngoon guddeeg bëccëg kenn ku ci nekk xoolal li ngay dépensé rek li ci ruugi moom te muy dëggi nit ak li nga xam ne yaram wi képp ko moom ak lu aju ci moom am na koo xam ne boo xayma woon mbooleem ay waxtoom nelaw yaag liggéey baag dem ak dikk gi lépp yarama ko moom nit amu ca dara mi ngi mel ni kuy dawal otoom kese bu waree wiide bu waree jënd assurance bu waree sang bu waree def huile te moom lekkul naanul sanguwul fu muy mujj bàyyi fi oto bi ak ay bagaasam tàbbi ci barab boo xam ne oto bi du ànd ak moom te moom ma nga xasaw ma nga tilim ma nga yàqu am na ñoo xam ne seen dund nii la mel lan moo ko waral nag xàmmee wuñ seen bopp ak oto bi te
te ku dajawul ak kilifa gu mat kilifa mën ngaa dund ba dee doo xàmmee oto bi doo xàmmee sa bopp te boo xàmmewul oto bi xàmmewoo sa bopp da ngay jaawale sa bopp ak oto bi bu oto bi reggee nga ne regg naa bu oto bi naanee nga ne naan naa bu oto bi wiidee nga ne wiide naa fekk na yow dafa goo ci dara oto bee ko def wala bëri na ku regg te reggut bëri na koo xam ne nee na maruma fekk ne aka mar dafa jaawale boppam ak jëmm ji waaye keroog ba nga dajeeg Cheikh Moussa ci la xamante ne oto baa ngi nii lii moo ko tax a jóg fii la yem it fii la tàmbalee waaye yow yaa ngi nii nag amoo foo tàmbalee amoo foo yem te ñam wi lay dundal li fekk yàlla mi nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem yëgoo ko dundagoo yow lekkagoo naanagoo loolu laa wax ne du lu woyof nit dund na ba làq at yu bari di magam jëmm gis nga ni ñu koy waxee di magam jëmm te xamu ca dara feru ci ijji te boo ko dégloo mu wax rek nga xam ne feru ci ijji yow wax ma fer ijji waaye dañ laa dalal xamal la ko ba mu leer naññ ba ku wax bu fekkee ma nga ca moom nga xam bu fekkee nekkul ca moom nga xam kilifa gi jaar ak yow fii ci diir bu gàtt gàtt boo ko newul jërëjëf bu ñuy seet ku goree di nañ jàpp yóbbu te loolu war nañu xam ko te daw ko suñu kem kàttan ci darajay laa ilaaha illallah barkeb Cheikh Moussa daf ñoo fekk fu suufe yóbbuñu fu kawe foo xam ne li tax muy gën a kawe mooy doo ci gis sa bopp nit danañ ko defar sax ci biir defaru gim defaru mu yàqu ci te du ko yëg la mooy yàqu ci te du ko yëg mooy defaru gooy yëg ci sa bopp mbaax gooy yëg ci sa bopp yegg ci yàlla gooy yëg ci sa bopp xam yàlla gooy yëg ci sa bopp te àndul ak teggin yam war a àndal su ko defee nga jàpp ne ku dul yow yaa ko gën yàquwaat nga te yëgoo ko waaye yëg bi ngay yëg ne laa ilaha illallah amoo kàttan amoo pexe ndare suñ borom di ko dund da ngay xam ne ki la melal nii ka mel ne ne nit moo ko nattoo suba di nga ko xeeb suba ndax di nga naw sa bopp xalaatoo ko kon ndax doo gën a defaru ah kay fa ngay déggee bàkkaar boo xam ne mën naa gën ak jaamu te neexut a dégg bàkkaar bi jur nga tiit ragal sa diggante ak sa borom yàqu nga jaare fa tuub goo xam ne gu wér la ba delluwaatoo ci bàkkaar moo gën jaamu yàlla xam yàlla ak defaru gi la yóbbee nga gis sa bopp su ko defee da ngaa génnee ci leer tàbbi ci lëndëm bàkkaar bee nag lëndëm la waaye da lay jëlee ci lëndëm tàbbal la ci leer mooy yàlla gi la génnee ci lëndëm tàbbal la ci leer moo gën jaamu yàlla gi lay jëlee ci leer tàbbal la ci lëndëm te ñàkk xam yàlla du koy jur duma sa morom maa la man maa la raw maa la nangam ak nangam loolee nga yëg sa bopp yow ak li nga yëg ci man ba jàpp ne yaa ma nangam ak nangam yow doo ca dara man it duma ci dara coobare suñ borom képp la lii ko xamul yàlla mën ngaa xam xeeti teggin yii ak xeeti bàyyi xel diggante jaam ak boromam du am te nitu yàlla yi nuñ meloon ci jikko nuñ meloon ci defaru xam-xam bii moo leen ko baaxaloo moo tax daa am fu mu lay fekk am fu mu la war a yóbbu ci boo nangoo moo tax waa ji bi mu ñëwee ci Cheikh Moussa ne ko damay def nangam ak nangam ak nangam Cheikh Moussa dane ko soo ma dimbalee dinaa la defar kon dafa am ndimbal loo xam ne taalibe bi moo koy doxee ci sëriñ bi su ko defee sëriñ bi fa mu jëm ak moom mu mën ko faa àggale waaye boo ko dimbaliwul am foo yaakaar ne fa nga war a dëju noonu nga war a doxee fa nga war a yem du sotti te foo yem yaa fa yemal sa bopp géej la war ngay mën di dox di dolleeku ci biir di dolleeku ci biti ba nga xam ne doo ñee kenn ci sant koy sant sa borom di ko gërëm ci nii yàlla melal la xam nga ki waajut ngir def safaan nu mu koy defee ki waajut ngir wax safaan nu mu koy waxee te tar bi yu dëgg-dëgg bu jaaree yoon lii la war a def ci yow maanaam waajoo ngir wax loo xam ne jubut waajoo ngir def loo xam ne jubut kañ nga koy def du sotti di ki koy def dafa nekk ci moom saaga ku ko def saagaa fa ne mooy yàlla ku ko def mooya fa ne waaye defaru bu amee yooyu yëpp lay génnee sànni ca àll ba lana fay tàkk leeru yàlla moo tax sëñ Tuubaa misaaloon ne maqaamay suñ borom yi boo ci bëgg a yóotu danaan la jarul ngay ñëw ayib bii ci sama kanam dàq ko rek ayib bu dàqu maqaama bi yegsi ku bëgg a woyof dàqal diis ku bëgg a sellal dàqal bokkaale nii kese la demee ku bëgg a baax dàqal bon boo dàqee bon mbaax day ñëw naturellement jarul nga naan ko ñëwal day daal di ñëw dikk moo tax tarbiyu dàq ak saxal la saa boo dàqee ba la nga dàq-dàqu
la war a sax gis nga li war a sax it boo ko berndeelu téye ko ñag ko dana xëy génn bu génnee la nga dàqoon dellu si te loolu mat naa bàyyi xel lool. Cheikh Moussa ni ñu xam-xamam doyee jikko ja noonu lañ war a doyee defaru ga noonu lañ war a doyee mais ku sàggan da ngay ñëw jël xam-xam bi am xam-xam bi wëlbati ko yor sa jikkoy démb te sa jikkoy démb amul solo. te ñu saa sam jàngal nañu ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko ju rafet. gis nga julli sax bu diisee jikkoo ko diisal koor bu diisee jikkoo koy diisal gis nga bu yàqoo it jikkoo koy yàqu di nga woor boo xam ne yàlla sa borom nangul la ko nga jëflanteeg nit ci xeeb ko ci woyofal ko ci toroxal ko lu yàq sa koor googu leen. moo tax nit ñuy góorgóorloo ci gëstu liy baaxal koor ak liy baaxal julleeg nangam ak nangam nu ko raw lañ war a gëstoo ginnaaw bu julli baaxee lu koy sàmm nag ba yowmal xiyaam di yàqu. julli goo julli yàlla nangul la ko la na koy sàmm ba du yàqu mukk loolu defaru la sell la bu fekkee defaru gi ak sell gi nekkul donte def nga mu baax sariya nangul la ko yàlla mën na la koo lànkal ndax xol baa baaxul xol baa jubut. Cheikh Moussa nag fii lay réparé nit mooy xolam bu xolam melee ni mu war a mel mooy buuru cër yi dana jeexital ci mboolem ay jëfam. moo tax kilifa gi amuñu fayam sànq rek nit ñi nettali kilifa goo xam ne ci tund bii la dëkk xëy gént daaru gis fi sardin boo xam ne nee na mosu koo gis ci bëtam te yaakaarut woon ne lu mel noonu mi ngi ci dëkk bii. mu jékki-jékki Cheikh Moussa woowee ko ci barab boobu leen mu gestu gis ko bi mu ko gisee nee na yaakaarul woon ne ku mel ni Cheikh Moussa dana ko fekk fii ndax du taalibe. ba mu ko nettalee ki mu koy nettali dana ko fa la nekk de te ku ko wuyu si fa la jëm ak yow fa la nekk te ku ko wuyu si fa la jëm ak yow feeñu gii mën a feeñu dalaa woo dala ko yéene rek. kon nit ñi wuyu si nu ñu war a def te yëg nañ ko it nag fi ne boo ko waxee dañ koy saayiral gis nga climatiseur mooy luy seral te du tàngal mukk moom la yàlla suñ borom taal ci suñu xol yi bu fekkee yëg na li ñu Cheikh Moussa jox. naqar bu bëggee dugg du am place laa la wax parce que da ngaa nangul yàlla ci lépp lu mu mën a doon dégg nga la Cheikh Moussa waxoon ne man de am naa jaaxle ndax sama borom lu ma neex rek lay def. nee na yàlla boromam lu ko neex képp lay def te maqaama la boo xam ne jombul kenn yëgat yàlla rek di nga xam ne ku dul yàlla deful te yàlla lu mu def dafa gën nam gënee nga dul xam waaye bu gindee ko amee di nga xam ne lu am yàlla te yàlla lu mu def dafa gën ni muy gënee mën nga koo bañ a xam. Sëñ Tuubaa da koy misaal ne nattub jullit dafa mel ni ngay dox ba ci yàgg dégg jam la bi la dégg wi jamee nga sëgg di ko sippi jamono bi nga koy sippi am na jaan ju ñàng joo xam ne bu la dégg wi jamutoon ci nga jëm te bu la jaan bi màtte nga faatu waaye lii kanay jàmbat dégg woowu jam ko xoola fa mu jëmoon. Sëñ Tuubaa nee na natt bu dal jullit nii la mel kooku dégg woowu ndax da cee war a jàmbat ci waaye sama tànk bi nangam ak nangam dégg wi nangam ak nangam déedéet alhamdulilahi la ci war a teg parce que lam ko fànq la tax. moo tax yéen saa sam ne jullit léppam yiw la bu xéewal ñëwee mu sant muy yiw bu nattu ñëwee mu muñ muy xéewal. kon lu fi metti dara du metti kilifa gi la yaree nii nag noo koy fayee ne ko jërëjëf rek. su ko defee nag sang bii moo ci suñu buntu ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te népp num gërëmee ñu doxe ko